abonneel gaaw ci sa chaîne bi ci faatu kookee nga xam ne ab fecckat la woon fii ci Sénégal ñu ràññee ko loolu itam muy Aziz Dabala ak it keneen koo xam ne moom la nekkaloon ñu koy woowee Wally moom ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinañu koy faat boobu léegi coow li bari lool ku nekk itam di ci yàb bi waaye ñuy fàttaliku ci jamono joojee division des investigations criminelles ak ginnaaw bu mbir yi amee nag ñu daal di jël waa police Pikine ngir ñu daal di dem li nga xam ne def ko moom mooy les premiers éléments de l'enquête ànd ci ak police scientifique bu ñu waxee police scientifique nag xam ne fépp foo xam ne rek ay meurtre yu mel noonu am na fa dañu ñëw daal di def li nga xam ni moom mooy ay prélèvement bu di tamit li nga xam ne ay indice la moo xam ci ay deret yuñ fa bàyyi moo xam ci objet yi nga xam ni itam fekk nañu ko ci bërëb boobee ba ñu ko defee itam nag la ñu daal di jël bile enquête daal di koy dénk élément yi nekk ci division des investigations criminelles muy nag pour que fu bokk ci police foo xam ne seen xam-xam màcc na lool ci mbir moomee te gis nañu itam ci yenn enquête yoo xam ne seen loxo daf ci daal di dugg itam dañu ci am ay résultats yu mucc ayib ci résultats yooyu nag la ñu daal di gis ne naam am na ñoo xam ni boobu ak léegi ba ñu ko defee itam dañu dawoon dem foofee ca Touba àndandoo ak ñi màggal waaye ci seen xarañte ñoom enquêteurs yooyee daal na leen ci teg loxo ci fàttali gu ndaw rek moom Aziz Dabala dëkkoon file nga xam ne moom mooy technopole nekk fii ci Pikine jege lool itam fa ñuy wax arène nationale lañu ko fekkoon ci benn appartement daal di koy faat ci anam bu ñaaw dem nañu bay wax sax jam-jam yooyu nga xam ne lu jëm ci autopsie bi daal dina koy wax naka noonu itam kenn ku mu nekkaloon ñu wax ne nag ci appartement boobee nga xam ne les forces de défense muy les forces de l'ordre daal dinañu fay dem ginnaaw bi ñu yégee boobule mbir ànd ak waa police scientifique ni ma leen ko waxee woon sànq rek déployé nag seen équipe ñu gis ci appartement boobu itam fekk nañu fa deret yu bari fekk fa itam li nga xam ne moom mooy paaka ñu gis ne nag ci loolee dañu ko daal di jël mettre ko sous scellé maanaam téye ko ngir mun cee xool mbir moomee kan moo ko daal di def ginnaaw itam ba ñu waxee de mbir moomee am na ñenn ñamu dëkkaloon ca kër googee defoon itam ay témoignage ñu gis tam yaayam waxoon na ñenn ñi nag daal di andi ay soupçon ci ñi defoon interview ak ñenn ci këru taskatu xibaar yooyee ñenn ñi demoon bay wax sax ne dégg ñu yuuxu foofee ca appartement bi mooy ay dëkkaaleem ci ay minutes rek ginnaaw ba ñu gisee ne nag daal waa police ak ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëw nañu ngir daal di jël si yooyu la néew amal boobule autopsie daal di leen nag yóbbu dénk leen seen borom ba ñu jëlee itam boobule enquête dénk ko ni ma leen ko waxee woon ci ndoxteel gi les éléments de la division des investigations criminelles ñoom itam def nañu seen kéem kattan ba jamono ji ñu wax ak yéen démb rek moom moo ci daal di mujj am nag ñu jàpp vers les coups de 4 heures du matin li nga xam ne itam amagum nañu ko ci information ñu ngi wax ne wàllum xaalis ci la bokk waaye itam lu jëm ci règlement de compte itam génnewuñu ko ci benn yoon di fàttali nag ne information yi nga xam ne moom la Sans Limites TV amoon di leen ko fàttali rek moom mooy laata ñuy màggal bu mu desee ñaari bés waa division des investigations criminelles
tegoon nañu loxo principal suspect bi ñu jàpp ne mbir moomee muy faat bu ñaaw googee moom it loxoom génn ci yoon benn yoon waaye dañoo ñaanoon nag ne bu ñu ko fësalagum ndax bu ñu ko fësaloon rek mën naa yàq enquête bile ndax foofee itam ca Touba gis nañu ay éléments yu ñu fa yebaloon ngir ñooñee nga xam ne jàpp nañu mbir mi seen loxo génn ca ñu leen di surveiller ñu itam ñu daal di leen koy nangul di fàttali rek ne ginnaaw kooku nga xam ne daal di nañ ko jàppoon dañu ko daal di jël directement yóbbu ko Rebeuss ndax ñu doon bañ mu nekk en contact ak benn nit boo xam ne daal dana mën a yàq bile enquête ñoom nag ñu daal di wéyal seeni investigation bi nga xamee ne ni tam màgg nañu nag démb wax nañu ne teg nañu loxo keneen ba sax bip moo ko mujjee jële foofee ci Touba daal di andi di fàttali nag gendarme yi ñoom la nga xam ne moo leen ci dugal mooy dañ leen woowoon ngir ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort ndaxte comme dafa nekkoon ci màggal ak yooyu xamuñ woon luñ fay fekk moo tax ñu woow waa gendarmerie ndax police moo yoroon enquête bi ne leen nañu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort ci lañu tegee loxo kookee nga xam ne nag mooy Mamadou Lamine Diawo ñu gis na itam am na keneen kuñ ci teg loxo moom mooy Omar Gueye keneen ki ci topp muy Serigne Sarr ñu koy woowee Ndës am na itam keneen koo xam ni jàpp nañ ko démb muy Ousseynou Diaw ki ñu jàpp tey jii ci fajar ci 4 heures du matin kookee moom mooy Assane Diaw di fàttali nag ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille muy Mamadou Lamine Diawo di Ousseynou Diaw ak Assane Diaw ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille dëkk foofee ci ginnaaw lay ndax ñi def jëf ji ak ñi nga xam ne moom la ñu ko def seen kër famille bu ñu koy xayma ci nattukaay ci ay 200 mètres dong lay daal di toll. enquête bi itam ñu doon wax ci ñenn ñi nga xam ne wax nañ ko ne dafa am ay jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen ci waaye ñuy fàttali ba ci jamono ji ñu wax ak yéen amul benn jigéen boo xam ne teg leen ci loxo ku dul Nabou Leye di ab fecckat te moom dañu ko teg en position de garde à vue kenn waxagul moo def kenn waxagul defal waaye yoon moom mooy def liggéeyam ndax bokk na ci ñenn ci ñi nga xam ne bokkoon nañu nekk ak kooke di Aziz am na itam keneen ci wàllum leeral lekk muy ab waay bu ñu gisoon ne mbir yu mu amee itam taskatu xibaar yi déggoon nañu ko li nga xam ne moom muy micro di def ak moom interview